pour yéen ñi jot a inscrire si formation yi bon par exemple début vidéo bi concerné wu leen quoi léegi pour yéen ñi nga xamante ni bon da ngeen ñu suivre nii te ajouté woo leen formation wala dara dama leen bëgg a juste defal benn présentation plateforme bi voilà mi ngi ni informatique en wolof point com lu tudd bu fekkee da ngeen bëgg a jàng programmation que ce soit JavaScript ou bien Python wala développement web HTML CSS JavaScript Node.js MySQL React.js quel que soit alpha loolu ngeen bëgg a jàng mën ngeen dugg si plateforme bi directement informatique en wolof point com ngeen créer seen compte ngeen inscrire di ngeen fa fekk ay cours gratuit ngeen fekk ay cours gratuit développement web programmation tamit avec Python JavaScript et cetera quoi voilà mi ngi nii inscription bu simple la et aussi tamit connexion bi compliqué wul da ngeen ñëw ngeen tapé directement informatique en wolof point com gis ngeen mi ngi nii ngeen cliquer si soo leen duggee automatiquement dana leen indil page bii nii par exemple soit mën ngeen connecté bu fekkee créé ngeen seen compte ba pare fekkee créé goo leen seen compte ngeen bës créer un compte après ngeen connecté fii directement quoi voilà maintenant fii bon man maa ngi nii damay connecté wu sama compte voilà mi ngi nii sama connexion réussir na gis ngeen soo leen ñëwee fii page accueil bi la fii da ngeen fekk suñu ay service comme création site internet logiciel formation maanaam suñu ay propre service quoi publication projet communauté développeur yi yëpp mën ngeen si bénéficier wu maintenant soo leen wàccee si suuf yi tamit da ngeen fekk suñu formation quelques formations yu nekk fi gis ngeen formation full stack bu fekkee da ngeen jënd formation front end formation back end front end aussi tamit mi ngi nii quoi lii benn formation bi ñu jotoon jënd la ba pare lii quelques témoignages la gis ngeen comme quelques utilisateurs yi seen ay témoignages li ñu jot a wax si plateforme beeg genre yooyu noonu quoi voilà maintenant soo leen ñëwee fii tamit si kaw fii nii cours gratuit soo leen fi duggee gis ngeen fii nii tamit da ngeen fi mën a fekk ay cours gratuit yii yëpp ay cours gratuit la HTML di ngeen ko fekk gis ngeen ay cours HTML CSS di ngeen ko fekk JavaScript di ngeen ko fekk Node.js di ngeen ko fekk Python React.js quel que soit alpha soo leen duggee fii normalement di ngeen doo leen ñàkk par exemple loo xamante ni soxla ngeen ko genre yooyu noonu quoi parce que tellement langage fi nekk bëri na am na ay cours gratuit comme aussi am na ay cours payant ak genre yooyu noonu voilà léegi pour plonger si tutoriel tay bi tey dañuy continuer suñu cours React bi biñ jotoon def biñ commencé woon la dernière fois ak React.js mi ngi nii la dernière fois jotoon nañoo xool installation React ni muy demee base React.js yi de plus aussi quelques props mooy comme genre paramètres yi si composants yi quoi gis ngeen comme mi ngi nii yi tamit jotoon nañ ko xool la dernière fois maintenant tey li ñuy def mooy dañuy xool dañuy xool benn kii d'abord benn boucle JavaScript ou bien benn fonction JavaScript mooy fonction map quoi moom la ñuy xool tey léegi yëpp dama koy dindi d'abord voilà route bi aussi voilà boobu baax na léegi à propos aussi tamit dama koy dindi dama koy supprimer quoi parce que lii si cours dernière fois bi la woon contact aussi dama koy dindi même chose la léegi ins bii ni suñ bëggee xool ba xam mi ngi dox dañuy lancer waat kii bi serveur bi dañuy ñëw fii ni terminal new terminal ñu lancer ko xama affiché léegi fii dañuy def cd turu dossier bi mooy biñ créé woon kii bi biñ bindoon si bi ñuy créé projet React bi quoi man ñi laa ko tuddee woon léegi yéen soo leen ñëwee tamit ñu ngeen ko tuddee woon ngeen fiy def après ñu daal ne cd src voilà à ce moment mën nañ def npm star mais avant ngeen mën a def npm star foog ngeen d'abord installer tamit liñ naan Node.js aussi tamit foog ngeen installer ko quoi pour mën a utiliser commande npm beeg genre yoo noonu léegi ñun SB ni dañuy xaar mu lancer ñu kii bi mu lancer ñu serveur bi localhost voilà gis ngeen SB ni soo leen xoolee automatiquement ubbil nañu navigateur bindal ñu fi localhost 3000 quoi mooy comme port application bi maanaam fa la ñuy utiliser application React bi nii pour ñu koy am en direct modification yeeg genre yooyu noonu quoi léegi damay ñëw ni
dossier bi aussi tamit dama koy fermer voilà gis ngeen is bi ni application React bi chargé wu na quoi comme salut maintenant dama leen di woon comme boucle JavaScript yi parce que ñun bi ñuy def kii bi cours JavaScript yi boucle yi si console bi lañ doon def quoi par exemple dañ doon parcourir benn tableau wala dara après ñuy def ay console log mais cette fois-ci dañuy afficher résultat yi si navigateur bi fii nii supposons par exemple ñu am fii nii benn tableau léegi suñuy définir tableau duñ ko bind si biir fii de duñ ko bind tamit si biir return bi suñuy définir tableau si fii la ñuy ñëw si biir fonction bi quoi ñu daan ne par exemple const de array gis ngeen égal defal benn tableau quoi ñu daal bind par exemple pomme virgule banane gis ngeen virgule mangue mi ngi nii maintenant su leen neexee tamit ngeen ne console point log de array lii su leen neexee ngeen def ko lii su leen neexee ngeen def ko quoi pour xool ba xam seen